benn point rek laa ciy tudd dañu ñëw di dal ci kaw waliyu yàlla yi li xew rek di wax ju bon di ko jëmee ci nit koo xam ne xam-xamam ba wilaayam ga mbaaxam ga yiwam ga liggéeyal ci lislaamam gi boo boole woon sa xeet wi yépp benn koñ rek mënoo taxawee genn wàll lool nga am làmmeñ wu ñaaw rek bëgg place ak bëgg bës di dal ci kaw gaay yàlla yi nga xam ne seen jëmm yi yàllaa ko tookee ku leen laal al yonent bi nee na kaaba gi li muy foor foor nga màbb ko def ko pari doj boo paree nga dagale ko lakk ko moo gën a xoyof ci yàlla ku dal ci kaw wëlu yóbbu yàlla kon fu ñu jëm wëlu yóbbu yàlla yi ku leen moytu torox ku leen di xas mbaa ngay wax lu bon mbaa nga leen di gaaral ñaara lay xaar gudd fan àdduna yar la nga gàtt fan bàmmeel yar la àdduna yar la dootoo teqali ko mbuus ak garab foo tolluy naani per rek foo tolluy naani doom foo tollu nekk ci rendez-vous ba xëy dee dugg sa biir bàmmeel la fay xaar la fa yàlla wëli yoom dafa leen a ñor waxam ji li muy bari bari ci ahadisul qudsiya yi benn yoon la ci takk xare waxam ji li muy bari bari ci alquran benn yoon la takk xare yàlla ne may xare far sama yonentu bi alquran ba alquran jeex benn yoon mooy ñan lekkkati riba yi moo xam riba nasi'a moo xam ribal fadli boo ca lekk ba dee tuuboo ko boo léegi da nga xare ak yàlla léble dërëm fayeeku ñaar dërëm nañ ko ba ku ko def bala ngaa dee torox nit ñi néew doole yàlla jox la doole ngay seen mbokk war leen a dimbale teg leen coono boo xam ne day tax duñ teqalikook coono ku ko ciy def bala ngaa dee torox léble dërëm fayeeku ñaar dërëm foo ko teg kooku ribal fadli la nañ ko ba joxe dugub ñi war laa jox gerte loolu riban nasiya la na fekk rek ëppalaat na bañut ko mais nag yeddan bi yeddin waaye gerte gaa ngi ma jëli dugub ja xaraam na ba ke nga ca àll ba benn kilo dugub ñaari kilo yi jën dagan na waaye ci sartaab jën yaa ngi dugub jaa ngi waaye dugub jaa ngi ma jëli jën ya wala jëlal jën yóbbu dem jëli dugub ja xaraam na sippuli yi ñuy def joxe soow maanaam ñu jox la soow nga joxe dugub lu ñu ëppalante ci ay litre ak poids dagan na mais bul dem di yóbbu dugub te amagoo soow bul jël soow te joxe goo dugub bàyyil ba soow mi teew dugub ju teew mu nekk yeddan bi yeddin bu nekkute mislan bi misli tamit dara newu ca ma may wecceeku looy wecceeku euro ci lan ci CFA wala euro ci dollar too ba cay tegu sariya xaraamalut ko waaye ci sartaab dollar baa ngi CFA baa ngi rek waaye am dollar bi damaa bëgg a tukki su ma ñëwee indi la CFA bi xaram na yépp nañ ko bay ñiñ jàpp ne tey seen kër yee gënoon a neex te la ko neexaloon mooy lekk riba tey boo delloo nga seet seen kër yaa gën a naqari riba baaxut yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqa yàlla nag moo tax mu ne yow yonantu bi nag ma déclareel ñiy lekk riba te ne duñ ko bàyyi danaa guerre ak ñoom maag yaway far fa'zanu bi harbin min allahi wa rasulihi xadisul qudsi yëpp benn yoon la ci yàlla takk xare mooy wëliyoom yi ku ko ci bañal benn moo tax bañ wëli yu baaxu wëli yu boo mën a bëgg am nga ci droit waaye boo ko bëggee ba tax ngay xas beneen wëli yu booba nga bëggoon moo la gën ndax ñoom ñëpp ñoo bokku réseau koo ci ñàkk-ñàkk nga ñëpp koo ci ñàkk-ñàkk nga ñëpp waaye di dof-doflu di xërëre di ci sab sëriñ bay wax ju bon di ko takkaleeg alquran mbaa nga koy takkaleeg yonantu bi mbaa wax joo xam ne kenn mënu koo dégg ci internet bi niñ koy nettalee gaaw a dee gaaw a dem safara rek nañ ko baxi kuy xiir ci sa sëriñ xiir ko ci yor ko roy ko la muy digle ci lu baax nekk ca la muy tere ci lu bon nga ba ko ñi gën a rëy làmmeñ yépp duñu roy seen sëriñ yi li ñu xam rek mooy xaddiyay wax ju bon wax ju ñaaw kese ñooña nag la yonentu bi ne yàlla wax na ci hadiisul qudsi bi ne man aada lii waliyan faqad aasantuhu bil harbi am na riwaaya bu ne faqad baarastuhu bil harbi am na riwaaya bu ne faqad baarastuhu bil muhaarabati riwaaya bi ne man aada lii waliyan faqad aasantuhu bil muhaarabati kon nañ baxi bañ waliyu yàlla yi dafa xew ñu ci bëri bëgg place rek
waaye nit kuy xas wali yu bañ ko mbaa mu bind ko bu la yàlla ñoree ci leer waroo déglu dara ci xam-xamam xam-xamam kasaara la. moo tax ñaar ñi sax benn lañ lekkati ribaaye di lekk ay loo xam ne jëmut fenn ci xalal ju xaraam ju ñuy askane ci diine di la ko jox ñoo leen fekk tamit ñoo ñuy bañ wali yu rek ñaar ñi benn rek lañ. maam Khalifa nag bi gaaye bañee wali yu bay indi inkaar di wax ju bon mu ne waaye maa qaamati sunnatu bil inkaari kalla wala naqlatu fi l aqtaari shattaana maa bayna al mataalibi wa maa bayna al maqaamaati wa maa indi loola mu ne tamit weddi dafa am sarta too rek les sa xalimba di weddi dafa yomb ñetti sarta kum dajeewut ci waroo weddi te ñu koy wax ñëpp benn ba sax dajeewut ci ñoom bala ngaa weddeeti nit dafa war a fekk nga peeg sharia bi yépp ku ko peegut waroo cee weddi ndax la ngay weddi mën naa bokk ci la nga peegut te sharia bi ba ko yàlla wàccee ci yonent bis ni ki tey ñaara ko ma sa peeg kenn la waaye kenn ka buy kenn tamit du lenn kenn ka mooy sayduna muhammad mi ne woon uutiitu ilmal awwalina wal axirin yàlla jox na ma xam-xamu ñu njëkk ñu mujj ñëpp kooka peeg na sharia min al alifi ilal yaa ku ñaareel kanam mooy ki doon sayduna muhammad ki ko doon nag kookaay kan kookaa naqaree xam coow la bëri na ca waaye ki doon yonent bi piir mooy koo xam ne sharia bi yëpp buñ ko faroon téere yëpp ummahatul kutub yëpp ñi far ko alquran buxaari yu muslim abu daawuda tirmisiyu nasaayi ibnu maajaha ak yeneen yeeg yëpp mën naa toog fi mu toog bindaat ko te du xool fet loolu yombut kookaay ki doon sayduna muhammad kooka nag mooy ki peeg sharia jamono yu ne kenn lay doon kooku mooy alwaarisul muhammad yi kooku ñaar ñii rek ñoo ko peeg ku dul ñaar ñii lu coow lay bari ak di tànqal nit ñi tay an wa gaabat an ka asiyaau rek la kon waroo weddi bu ñaareel bi kenn moom la maam xalifa ne fa shartu fi l inkaari ilmuka bi ma xawat madaahibu jamii al ulamaa yi ku ko man te mu ne ko attention demal ci tabaqaatul kubra bi imaamu Sha'raani yu mu ne ñeenti téeméeri xam-xam am na yoo xam ne ku naanut ci kaasu wilaaya waxuma la xam-xam ba mais tur ya sax xamoo ko waaye booy weddatul bokk ci foo jëm bu ñaareel ba bala ngaa sañee weddati nit da ngay dëppoog moom jamono koo bokkut ak jamono koo xam ne sax yow ba muy génn àdduna sa baay juddoogul nga ne yaa ngi koy weddi ñi fiy weddati Seexu Tijaan kañ la Seexu Tijaan génnoon àdduna ak léegi man da parce que ñaar téeméeri at ama yaskur ba bis ni ki tey fii ami yaskuri fii sawaali jaadu huddan yowmal xamisi ataahul mawtu wa sharaf la maam xalifa wax Seex Tijaan Gaynde jàng naa téere Tijaan yépp mais musu maa gis ku taarixalee taarix bu mel ni maam xalifa ci génn àddunaam nga ci yaskuru moo ko njëkk a wax gisuma ko ma sa wax mu ne kooka yow na nga toog fii toog say min bari tànqal nit ñi coow bay bëgg a dee naan da ngay weddi Seexu Tijaan koo xam ne ba muy judd yow ba muy génn àdduna sa maam juddoogul te maam xalifa ne dafa bokk ci sarta ya qiila wa antal alladi ankarta kay taarifa ma zakarta hal kaana xaqan aw alay muftara wal iftira alay siimatul wara koo dajeewut ak jamono waroo koo weddi waaye dangaa war a bokk ak moom jamono dëgg sa tànk ne ko yaa wax nangam mu ne waaw teg bu amul benn dalil ci alquran amul ko ci sunna amul ko ci ijma amul ko ci qiyaas nga door a teg ci kawam ñetteel ba mu ne bala ngaa weddi dafa war a nekk masalatul ijmaaiya masala moo xam ne xaala ju amul xiila la xaala ju am xiila kenn du ca weddi te ñuy weddi ñoom ñu bëri loolu rek la xaala ju am xiila ci weddi yow kat waa ji bu ne xaala yow boo koy weddi xiila nga yow foo ko teg waaye tabban li man ankara hadha al xiila wa man lahu dalilu ila xiila xamul njëriñ te kat masalay sharia yëpp juróom benn fukki masala ak juróom-ñett moo ci xaala ju amul xiila juróom-ñett fukki masala juróom benn fukki masala ak juróom-ñett 68 masala kese ñoo ci xaala yu amul xiila kese boo ca waxati foo fekk xaala rek fekk nga xiila ci peggam kenn du ci weddi moo tax weddi yombut lii lépp dara taxut maam xalifa wax ko Seexul Tijaan wax ko dafa bëgg tëj buntab weddi xam ne kuy weddi yaa ngi ci alkani kese fa sartu fi l inkaari an yakuna alayhi mujmaan yaqiina
la maam xalifa wax fa shartu fi l inkaari an yakuna alayhi mujmaan yaqina bu ko doonul waroo cee weddi waaye mu ne weddikat yëpp boo leen toppee xañaan soxor perte vagabond rek moo leen topp qad qaadahu alxasadu waljahala walxusr walxaybatu walbataala ila ihtidaami xadmi l awliyaai wa maasaja nukkura bil iftiraay yuridu an yutfi an nuurallaahi wa nuuruhu laysa lahu tanaay lii rek mooy sant ko xañaan rek imaamu Shaafi'i ne na weddi mooy banqaas la ci nifaaq képp koo xam ne yaa ngi weddi gaa yi yàlla yi jàpp nga ci maanaam banqaasam nifaaq du la wàcc doo ko wàcc ba safara musa naa ne ko mooy aynul nifaaq te innal munaafiqiina fi daraki l asfali min an naar kon yooyu nañ bàyyi weddi baaxut day tardeel nit gaa yi yàlla yi ku leen laal alku liñ fi indi kenn mënu ko fee indi liñ fi def kenn mënu ko fee def coow li muy bari bari Sénégal ñaata waaw ñu ne 95% yow kaa koy wax sax kon yow ana loo fi def 95 yi ba nga juddoogul moo fi ne nga jàngi moo fi ne nga nekk fi di wax bay bëgg a dee 95 yi ba tey doolee koogul bu ma déggee sa ñu ne non 97 ma ne waaw kay man mii am naa ñu ma tuubal xanaa dañ leen a bindut war nañoo passé loolu nag 97 sax ñu xam ne def nañ dara waaye ndeke coow le dara lañ fi def kon nañ boole xol yi kenn ku ci nekk cër ba ko yàlla jox ñu jox ko kenn ku ci nekk cër ba ko yàlla jox boo ko xéenee rek jàmm na ñooy diina ji ku ne mën nga cee liggéey te doo xas sa morom ku ne mën nga cee liggéey te doo ayibal kenn waaye bala ngaa jàpp ne da ngaa liggéey ci diine rek foog nga xas ñu baax ñu la jiitu woon bëgg leen fa soofloo bu ko defee yow bëgg a am place teel a dee teel a dem safara rek wala yàlla yi kenn du leen laal di am jàmm moo tax bu bis bu la yàlla nattoo weddi yollu yàlla yi ñaara lay xaar da nga wax dootoo noppi dootoo noppaleoti te li nga bëgg doo ko am ku dugg ci wàllu yàlla di leen xas dootoo noppi dootoo noppalooti te li nga bëgg ba ngay dee doo ko am kenn mënta tere géewi di wasifa kenn ci mënu dara naasiril xaq bil xaqi fu allahu akbar yegg rek naasiril xaq bil xaq yegg na fa kenn mënu leen a teqale du fi jug mukk jërul wax jërul takk rajo jërul financement tous la ci mënul fa sa yunfiquna suma takuna alayhim xasara rek lu tereewu suma yuxlabuuna kon nañ ci bàyyi xel li aju ci maam xalifa yépp mënuma koo tënk damay wax lam waxoon ba mu tagg seexu tijaan fa awsaafu seyqi laa utiqun xisaaraha wa lam yuxsiha adul banaani wala alqalam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu